wàccuwaay bi xasaayid yi am ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wàccuwaay bu mag la. li ci jiitu mooy xasaayid yi Sëriñ Tuubaa yi dañuy bégloo rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam te rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp lu yàlla bind moo ko ci gën a te lépp lu koy bégloo it dafa dëppoo ngërëmul sunu borom. kon bégloo gi ñuy bégloo yonente bi ñoom xasida yi li muy tegtale mooy jëf la joo xam ne jëf ji sunu borom gërëm loola ndax yonente bi du bég mukk ci loo xam ne borom mu gërëmu ko du bég mukk ci loo xam ne du bégloo yàlla. yonente bi sunu borom nee na woon du wax mukk ci bakkanam kon itam bëgg du ko def ci bakkanam lépp lu muy bëgg rek lu yàlla bëgg lu la ndax sëñta bëgg lu yàlla bëgg lu wut sëñta bég ci lu neexul sunu borom. bég gi ci rasulullahi di bég nag moo ñuy xamal ne jullit bu ne def cee wat bég kon ku dul bég ci mbindum Sëriñ Tuubaa sa jullit day des wala sax dañuy wax ne du ab jullit képp ku dul bég ci mbindum Sëriñ Tuubaa ndax luy bégloo rasulullahi la sallallahu taala alayhi wa sallam ndax lépp luy bégloo yonente bi day merloo seytaane luy bégloo yonente bi di merloo seytaane kum dul bégloo di la merloo ana fuñ koy boole te Sëriñ Tuubaa nee na ida katabtu tasamal muxtaaru kama li iblisa bi istitaaru saa bu may bind yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam day muuñ ngir mbégte day weesu muuñ sax waaye nee na yasurru xattiya bila tadalduli sama mbind day bégloo yonente bi li ñuy wax maare maanaam maare li muy def ni nit léeg-léeg am lu ko gaar lu ko neex ma maare loolu day dal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbindum Sëriñ Tuubaa ida katabtu farihal muzammilu wax na ko lu bëree bëri fariha xayrul bashari bi xattiyal mubashiri fariha xayru mursali bi xattiyal muassali wax na itam ne tabassumal muxtaaru min jinaasi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam muuñ na ci xeetale muy nuróole gi may nuróole baat yi ci sama mbind jinaas dinañ ko xam mooy nuróole baat yoo xam ne dañu doon benn te duñ bokk lu ñu firi. Sëriñ Tuubaa nee na yasurru afdalal wara jinaasi bila taxarrurin wala addinaasi yonent bi bég na ci jinaas yi may def ci sama mbind sarra rasulallahi inda zabadi xatti wali raadal ida kal musbidi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bég na ci sama mbind te mooy samay xasida lu bëree bëri wax na ko sarra rasulallahi sallallahu alayhi fi l ali wa mawalahu ma umidaadi wan jiraaru xalami bihi wa agnaani an taallum rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bég na ci sama daa ak ni may dawale sama xalima di bind yonent bi daf ciy bég waaye wax na wax ju rëy ne wajal xuruufiya lahu laddaati bila nihayatin bi xadri daati mooy li ma wax léegi nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bég na ci samay araf ci kem màggug jëmmam ji mbégte moo xam ne du am fu mu yem mbégte moo xam ne da koy tàbbi wala àjjana yasurruhu ilal jinaani xalamu lii noonu la ko waxee sama mbind day bégloo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba àjjana mbég moo xam ne sax day àgg ci reetaan yonente moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam reetaan nee na sunu borom reetaan loo na rasulullahi ci sama mbind adhaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muxsiyadu wallahi nee na sunu borom reetaan loo na rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci sama mbind waxuma sax bind gi wala jàng gi waaye bu ñuy xool xasida de xool am dafa xam daa ñaan ne fuñ ko xoolee na yonente bi bég ba fariha bi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam xay suxuriat aw kutibat aw mawdira buñ ko bindee moom xasida na yonente bi bég buñ ko jàngee na bég buñ ko xoolee na bég moo tax Sëriñ Tuubaa daana wax ne ahmadu moxniyan xasida la goo xam ne Sëriñ Tuubaa ne noonu ku koy jàng na nga maytoo tisli ci genn wet ndax wet goo tisli ci kaw rasulullahi nga ko def alaaman alayya nee na ku koy jàng rasulullahi day jël loxoom teg ko ci sa kaw bopp ba keroog ngay noppi mi daal di waa xalaat yi wax na ne ku koy jàng xarit ku ko mokkal xaritu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kon bindum Sëriñ Tuubaa day bégloo rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye Sëriñ Tuubaa nee na ci mbindam moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko puukare wa ci képp kuy jàng ka bind
yasurru xattil muntaqa bila saxat mais sama mbind day bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul benn mer mbir mu antakum mer lay doon wa bii yu baaxi kulla man xaraa waxat loolu li muy tegtale mooy mbindum Sëriñ Tuubaa màgg gu màgg waaye Sëriñ Tuubaa nee noonu bu ñuy jàng xasidaam yi ci la njëriñu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di wàcc day jàng xasida bu xadamaatu am daa baax si ci yaba sumti daax yi jumlatan xaakaxan nabi min an naf'i wal bahri dul jal bi wan nafi Sëriñ Tuubaa wax ñi doon jàng ni leen taxaw leen ñu taxaw mu ne njëriñu rasulullahi bu doon fukk la juróom-ñeent yëpp ma ngi ca waggam yi moom rasulullahi benn bi rek lañ jox yahud yi ak nasaraan yi ñu bew ba di ko tasare juróom-ñeent ya ca des ndax xam ngeen lu ko fa mën a jële ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne xanaa bu ñuy jàng samay xasida day mel ne déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd boo ko gësamal mu wadd ponkal ma gën a amum lef jàpp coroon nga di gësam noonu muy wadde bu ñuy jàng sama xasida yi noonu la njëriñu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di wadde